Magie moo leen di may kooru biddéew. Maas moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Magie maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex. te ni mu dooree noonu la neexee. jërëjëf yaay. loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg. ak Magie jigéen bu ne bidéo la. korité nan laa koy tëralee léegi looy woote yow. xanaa ci teggi ndig ma ko may ñëw toog ma wax la li ma lay doy. gaaw damay nelew quoi. yaa ngi def sa planning korité mais dama gis boobu ba tey waxoo ci waxu waay. waaye defage ak yére rek laa gis nga koy def. c'est normal yaay. jeeg sañtee koy appuyer de ndeyku mbalaay woo boobu ba léegi sax pour mu indi ma sama périg bi mënuma koo jot. waaw mais boo yenoo te sa biir amul dara du yenu kenn du la téeñal. ndugg mi nag. yow yaa mënoo bay waxu lekk togg pour lekk li na ci frigo bi doy na ñun korité wul fi lu ñuy togg di togg di teg. fu ngeen di korité. kër bi deew xanaa. sañ nga ànd sa jëkkër di dem korité ji kër bi de. sañ naa lu ko raw kër googu damaa jege di. du gàcce ci yow. musta am. chrétien yi la doon tibbal noo leen def. ma demee bidéew bi mooy ma ñetti bool. ma jox ñenn man ñi ma fiy jox bariwul ñett ñi ma dendal bidéew dina ma ko may li muy togg bari nag ku ne xañ nga. waaye xam nga li ngay wax. dama wutal ma bi nga fooy ma ka bind li may jënd. looy bind. li ñuy korité li may dugg. yee man korité wu ma fi wala doo dégg. kontaan naa torop ci sa compréhension su la neexoon lii yëpp du la si fekk. non yow waroo ma remercier man sama devoir rek laa def parce que dama ma jàppale man def bu baax a baax moo tax dama war a sacrifier yow jàppale pour yow tamit ba nga réussir man ki xam laa ragal nga réussir rek def comme xale jigéen ñi ñuy def. mooy lan commencé di minimiser seen jëkkër yi di jaay la grande dame seen belle-mère bu ñuy wax ñu leen tontu waaye yow doo def loolu. chéri loolu duma ko mës a def. dalalal sa xel. d'accord. dag maa xamee noonu. en tout cas am naa ci yow confiance mais nag yaay daf ñoo mere. mere. daf laa mere daf maa mere. ndax lan. nee na lan moo waral ma lay bàyyi ngay dem séminaire. xam naa nan laa koy calmer dinaa ko toggal lu baax jox ko puisque moom dafa bëgg a biiram. yow nag ba nga xam sama yaay nag. xam naa ko bu baax. ganaar 30 poulet. 30 poulet. waaw xanaa ku ne 10 ganaar ngay lekk. ma ne dangay sóoraale ku ci bokkul jigéen bu baax noonu lay def laaj moom naa jënd rek carton. carton laaj. boo toggee ba mu des nga denc sa waa. carton laaj de buñ ko toggee dëkk bi ñu war a baalu ak ñooy ñëw naan ñu laajuma la. waa ba tey divers daal naa def 50 000. mais dangay xalaale sóoraale poos bi. waaw poos bi génne di jënd moom nga ciy sóoraale yaay. bañu ko de ndax moom lekk lu baax loo ko ci laaj mu def. Ndiou ma noo sant mu ne wele 50 000 ci ay yu sew sew. léegi nag laax bi dugub moom it 5 genn wàllu saaku rek laay jënd. waaye ndaw sama yaay dañ mel ni kuy ngénte taal. man daal ci gàttal daal naa ko laaj 250 000. koy laaj 250 000. li sama jëkkër du ko jënd. bëgg na biiram de yow daal yaay bañ. waaleykum salaam. maman Fall. waaw dam Thiam. Fall Thiam wàcce nga. Fall Thiam. na ngeen def. nag sa journée tey daa mel da ngaa sonal. waaw tey moom suñu commande livraison yi moom. waaw mais noonu la ñàkk na mu sonal borom. masa yéen a ngi ci ci jàmm. am nga fi liste de liste korité. liste boo xam bu ko dóoree ponkal lu ñu dellu ci suuf. waaw mais
lii xew la wala dugg korite. ah mu ngi noonu danga naan sax ndugu xew la kay danga raw ko joxe sëñ li nga ko joxee la de jëkkër de am na noo koy joxee du yegg si rek nga ne ko am téyel sa fëy bu yeggee ba ci néegam nga nuyu ko waxtaan ak moom jox ko ko ndaal mais salaamaaleykum nga ne ko am kii bu ko naroon sax du ko def déedéet daa tiit di dégg nga mun la ndax li si ngénte la ma ne dafa tiit ku soloo téeméeri junni war a mën a lekk juróom fukki junni aji ci loo nekk yaa nga ca de rangé bëgg ay lem ak ay defar ak mooy sama jikko nekk ci préparation korité bi korité korité bi de waajuma ko sax nag korité gii xale di sañ ko def ba mu baax balaa pare ma korité man moom xam nga ne mu ni man ay feet moom mooy loolu man de korité ren bii sama kër yaay laay korité ami mi sañ nga loolu dangaa nar a dem bàyyi ma fi may wéet sañoo loolu nag sama xarit waa ji kon yow korité gi fas yéene woo dem sa kër yaay korité ji sama kër yaay yoo xam ne dangaa fàtte sama papa li mu jàppoon ba tey bàyyi ko di sama papa baalu ma di añi nag sa papa yooyu la war a bàyyi te xam ni yow li la daal joomul kenn sëru dénk la kër goo dem fekk ko fa lu ma ci mën ah waxu kilifa la te waaw la sant waaw Waly Diouf nag moom ana bu ci lan loolu ñu jox ma ci xaalis bi ma def samay achat pare korité bi njuuma nag noo sant mun a wele te bëgg lu yomb yow an say copains yi ngay dajale duñ la jox ci xaalis nga def ba mu baax yow ay kaay ay waay dama lay tooñ bul mer nag kaay ma wax la yaay sama xarit man sa rob bu baax Fama kada maa ngi ci yoon bi fan nga jëm damay dem conférence ba. ban conférence keroog ñi fi indi woon carte bi. ah ah yow tamit faaw ma àgg fa. mbaa doo yàgg non fi laay ndogo du tout. yaay ba maa ngi dem conférence ba ñëw. kon wàcce waale ma ci yoon bi jël fu mu lay wàccee ya ñu dem ma yóbbaale la. ah kon yaay sa solo bi nga xam ne bu soobee da ngay dem dama am soxla di ko dox waa léegi ma pare ndogu naa na nga ndogu si déedéet du ma fi ndogoo de bu ma xaar kon yaay su ma toggee yow dangay rasu rek di rasu lu bees naka affaire yi. ça va nam naa la. toogal maa la raw Waly ça va. ñu ci biir nag nga def sama xarit bi la sa xarit bi moom xam na man xam naa. sewal nga ko de c'est bon lii moom baaxul bàyyi ko foofu. lii moom bëgguma ko waa ci loo ne namu la xanaa. sañ-sañ nga de ah bon. nii nga def tudde naa la ko. ay sañ-sañ sa yëf la nag yow du neex ñaata nga soxla wax ma. ji lii ma la wax sa sañ-sañ nga naa ma loo soxla chéri kooku man xam naa la bu baax a baax sooy def sa affaire yii rek am na loo bëgg wax ma ñaata nga bëgg. pourtant non nag dangaa sañ-sañ rek ma di ko wax waaw baax na. loolu kese la wax ma li nga bëgg. banque naa nag korité bi moom soxla naa xam ah mais loolu amul benn problème nga xam ne say soxla ñooy sama yitte mais nag bëggoon naa ñu waxtaan. ci lan noonu bëggoon naa ñu waxtaan trop chéri ci mbirum junior. ëppale woon ni junior boobu ba léegi mi ngi kër ga. sama portable bi waaw man sama téléphone fan laa ko sànni yaay man de sama xel mi baaxul nii nee te vraiment mënatuma nangu junior continuer di nekk kër ga noonu comprendre nga mais yow yaay yaayam lan moo tax mënuloo ko jël andi ko fii nekk ak moom. li nga wax yëpp dëgg la waaye man xam nga ne commerce bi daf maa tënk te maa ngi waajal benn voyage
Junior mu ngi ci maamam seen kër gi mu nekk ay bàjjanam ñu ngi fa affection paternelle am na ko man tey ji sama voyage yi bàyyi ko fi ak jànk wala leneen wóorul mais gis nga su ma amee temps rek ba toog dinaa ko jël. mais kon day ko jël si sax au moins par weekend di ko yóbbu ci sa kër yaay mu xamante ak ñoom su ko defee adduna bi wóorul te yow yaa assisté bi ko sa ay mbokk di rejeté sa propre doom nga ciy teg sa bët yaakaar naa ne di nga bàyyi xel ci loolu bu baax pour que bu ëllëgee bu Junior nekkee kilifa ci dëkk bi nga suuraale ko. naa ci bàyyi xel xamee ma ko woon noonu. man de sama téléphone bi jaaxal na ma suba ba tey ma koy chargé 10% laa man branché ko fii rek. Daba ba dafa soxor xam na ne mënumaa lii xom da koo jaxase xoom bii tamaat bi la tamaat la kay chaque jour yaa jaawale ëpp la tax may yàq sama togg tey tekk laay def ju muy jël sama temps épice ak tamaat mënuma koo liir nag mais lii tamaat la ma si maaman tamaat allo waa Biddéew man ka Daba ba masi maama ni ma jëndal tamaat laa ko wax te bii sax tamaat la may nuroo wante li ma si jaaxal dafa maroon te yaa ne ma woon day xonk cur bul sax jënd tamaate loxo ci defal ñaari tamaate farci rek dafa maroon de waaw sikóori comme genre jar la ak paprika bi de noonu laa ko mën a waxee waaw paprika mooy kaani salade bu xonk yooyu lañ ko def rek yow bi de xoolal kontaan naa dinaa la jox résultat bi ci kanam merci beaucoup lii kay moo tax mu naturel kaani sikóori paprika tomate fat ñoom daal lañ ko defalee sax xel a fa dul daj ñett yooyu simple na naturel na épice kese la raxul leneen waaw kay ya tax ñu tuddee la maa mën kii ne ko làng moom force ngay mën force doole baax. Assalamualaikum. Bida doo def. Baa yaa ngi ci jàmm. Dafa coono yi. Waaw beneen di seegee. Damaa naka activité. Alhamdulillah. Waaw dama ne nag soo ngay ñëw nag. copain bàyyi sa bopp. bàyyi mu defar la nga reer. Nga xam na ni dara xel du fa. séeréer bi déw na de. Xam naa loolu. mu sa fas boobu dama koy jaay. Dama koy xamal. bi kay jaay ko. Waaw. waaye gis nga de. ñoo leen raw. da ngeen toog rek kenn gisatul leen. hein? incha allah. waaw yaa ngi góorgóorlu. macha allah waaye def na ko li mu mën na. yonent bi am na lu mu jàngale de nee na xayrukum li nisaa'ikum waaw ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam. bi deew moom bu ko defee moom tamit day tax mu gën a góorgóorlu rek waaw xam ni sa jëkkër moom bu kontaanee rek yàlla kontaan du dëgg. macha allah awma toogaay parce que yàlla dogal na yiñ daan def ca kon ba ci wàllu ndogu suba la insha allah ñàkkoon jot nag moo tax boobu ba léegi jotaguma fi woon ñëw
moo tax tey ma ni lu mu guddi guddi rek dinaa fi ñëw yeggee leen ko ndax daaw kat ña ngeen yegg gayeen yi moom kontaanoon nañ de moo tax ren bi mu ñëwaatee xel yëpp demaat ci moom. macha allah gars yi nag yebal ma ni ma naa ñëw rek yeggee leen ko suba la nag incha allah. incha allah su ko defee nit ñi kontaan nañu kontaanee woon incha allahu taala. amul benn problème na woon fa woon rek. incha allah bu ko defee tamit bi deew gën a góorgóorlu rek xam ni jëkkër sang la waaw bu ko defee maas yow tamit comme ni mu la ko waxee rek nga gën a góorgóorlu ci soxna si incha allah waaw xam naa bu ko defee man aw ma toogaay comme que guddi na ba noppi. xam naa ne madame Guèye moom ñu ànd. vraiment ñu ngi gars yi. non incha allah béy na suba. ok allah bi dem. mais kontaan suba rek. waaw ba suba incha allah na woon fa woon rek. incha allah bu defee gars yi bëggati. dinaa teew. waaye foo tollu ci lan sama plat bi xanaa pare na yaay tey de li ma togg dinde de poisson accompagné de riz blanc yaay riz blanc bi am na def naa ci samay bagage de ba xool nekkatul sax balaa nag ba pare sauce bi yaay xaar rek ma expliqué la maa mën a ma dooleel sauce bi couleur xonk bu rafet boo xam wax amul dara am yaay loolu ngay wax. waaw te damaa filtré xaw ma boîte vocale xaw ma damaa bloqué xanaa balaa ngeen ne siisu di daw ngeen ñam dama fay mus a togg plat bu mel nii sa jabar togg tuddee la tur ba dinde de poisson taftal na yàlla ko ngay daw di rasu. Maggi moo leen doon may kooru Bideew.